salaam sama gaay dal leen nag jàmm sama chaîne YouTube bi ci vidéo bi nag dama leen bëggoon a war nan ngeen def ba supprimer wala ngeen modifier profil wala utilisateur voilà comme ça tey soo leen amee ay utilisateurs yu bari nan ngeen def ba modifier ko wala ngeen supprimer ko fekkee am na yu bari ngeen supprimer voilà par exemple mën ngeen bind benn tur ngeen juum ngeen bëgg modifier tur bi wala tamit ngeen ajouter kenn koo xam ne léegi da ngeen bëgg supprimer profil bi léegi da ngay ñëw fii gis nga léegi soo ko ubbee da ngay gis utilisateur yi nga xam ñoo fi nekk voilà léegi tey par exemple dañoo bëgg supprimer foofu dañuy dem vous léegi après nga bës ci profil bi léegi nga def gérer les profils ci kaw noonu léegi fii gis nga da nga gis benn big noonu gis nga léegi fii yow yaay xool supprimer ngay bës léegi soo defee supprimer léegi soo ñëwee gérer profil léegi da ngay xool ci i bi rek ngay bës pour moo lay wan nga léegi en bas da nga gis supprimer le profil voilà fekkee da nga ko bëgg a modifier tamit mën nga ko modifier voilà gis nga léegi supprimer na ko mën nga modifier tamit profil léegi fii par exemple xaar ma ajouter créer benn ba pare bala ma modifier voilà moo modifier fekkee da ngaa bëgg a modifier léegi da ngay def gérer profil comme ni nga defoon rek voilà par exemple mën nga ko gérer léegi modifier léegi fekkee da ngaa bëgg aussi cocher enfant gis nga modifier nañ ko directement sans problème voilà léegi xaar ma supprimer waat ko voilà waa kay jaa ngeen jëf sama gars yi fekkee vidéo bi nee na ñaa ngeen partage te abonné sama gars yi jaa ngeen jëf